toog ci kuréel Seydina Limaamu bi di fi sooxe lii di ko wàcce ni tey ay umsiya la bu nga xamante ni umsiya yi nga xamante ni yàlla dañ koy nangu et di leen ñaanal bu baax bu ngeen xoolee li fi xew démb ak barkaati démb la sant yàlla rek sant yàlla lu nanu sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax a baax a baax njaboot gi nag ginnaaw yàlla sunu njaboot waaye nag di njabootu El Hadji Abdoulaye Thiaw di ko Seydina Issa Seydina tool bi ci gën a dëgg fee toog waaye nag sama jur ba ca Bawol bu nangamee ne nangam wax la Seydina Limaamu ak loo seet si li Abdoulaye dafay wax ni ñett ñi ñoo xamante ni Seydina Abdoulaye mënu saa génn maam Limaam Seydina Issa yonent rek bu ñu koy wax albalaa ak risaala yonent bu ñu yónnee tëj ku nu yónni yonent waaw lii ma yàlla yónni ko tuut ba ca naan ko àggee naan ko ku ma déggoon di ma dégg ku tas woote bi mooy Sëñ Abdoulaye kon ndax la ca xorom sa ca la Sëñ Abdoulaye bokk def naa ne bu yëf yi siiwee nii ak ni mu daan taxawee fii di def lii hymne yii seen ay ñoom def ba kat dem taxawal te di ci def lu ne foofu dem ci àdduna gis ba boo ak yow loolu leen gën a yéen ba muy benn loolu bu tey lu mu ma soxla àdduna sa fekk si seen ba tax lu mat a bàyyi la lu mat a sàmm ñoom ci gis lu ndax lu ko ku yéewu loolu la gën a yéen man personnellement bari naa ay kilifa yu mag yu bari loolu dégg na leen ci sa kon tey su muy kàddu yu bari yow fu ngeen ko waxee ma ko fu ngeen ko jënd nag doo ko jëf waaye di ñaanal nag njaboot bi xale yi libaas colonel ak ñi mu àndal ak ñoom ñëpp xale yi di leen ñaanal yàlla yàlla leen yàlla def mag ñu baax ay rek Fatou Gueye équipe ba mag ñi mu àndal ñoom ñëpp mu leen di ñaanal yàlla wallahi dañ leen di ñaanal yàlla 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 barkeel sa biir bii aw ma lu ma koy wax parce que njaboot bi nekk nooy seen waajur ñooy seen waajur xale yi macha allah téye ngeen leen ñaanal ngeen leen yàlla na ma àgg ñoom moom lay wax Baye Seyna ak ay rakkam yàlla na yàlla àggal fii seen waajur yamoon yàlla nañ ko romb di dem bu yàggee yàlla nañ ko romb di dem lu yàggee mu mën a leen sori na lu ci ginnaaw ndax seen bàyyi ba may ànd ak Ousseynou di dem fu ne ñu dugg ba lu yàggal lu Serigne Abdoulaye Fass tege la te yéen ci loolu ngeen téye Cheikh yàlla leen yàlla jàppale may seedeel mbooloo ñun sant nañu nag gërëm nañu sunu njaboot ak sunu yaram ñoom ñëpp ku taxaw tey fii ku xool ci tànte bi nga xool li ko war lépp am groupe bâche bay di ñoo ko def na te te naa ko démb ko xool ak daayira yëpp Idrissa nga taxaw ngeen a ko wax tey yaa ngi fii keneen nga fële waaye si nga bàyyi ñu fekk ku yàtte partage yoo ko te téléphone ah waaye yéen a ngi fii newaat feneen kon sëñ Abdoulaye nekk fépp téye leen ci farlu leen wax nga ko sànq ci principe yi nga wax mais nit ñi bëggante wax naa ko démb maasàllaa naa su jotee yi maanaam yatahaasadu tahaabu fa inna ahlal jannati yatahaabun kon yàlla yàlla defal leen loolu bu baax ñi ngeen bëggalee jullit ñi yàlla leen yàlla bëggalee noonu yàlla leen yàlla téye dëgëral leen jàppale leen xam ni lii dëgg lu dëgër wax nga ko ci sama sëriñ ba ay Mouhamed Sakhir
kanaani jàngale maa di yooyu sëñ sama te isaa di wut makal mu ni comme maa di lu sax téere yi la xam nga fee dañ boo yoree masaaro xam boobu tax masaaro mooy ci téere yi référence bu leen am ci àdduna mais oustaz bi muy waxee dañu bari ñu xam boo yoree masaaro ko xam ni ma waxte ne bu la jàpp bul werenteeg waaye du gërëm ne foo ko fi jeexale waaye ñëpp la yàlla di may loolu am na ñoo xam ne ñoom bala ñu indi moo waral pour tàmpu seen ay saa bu di gars yi gis mandarga yi gis jëmmam janaan kee di ñool ñu wax ni moo di matal saa mu daal mu ni parce que loolu ñëpp mën loo xam seen ay saa déedéet mu ni wax ci ñu bari lépp benn ittaqullah wa yu'allimukumullah gaa yi ragal yàlla jàng ñoo ñaay xam mu ne gaa yi gis mandarga ya xool gis jëmmam janaan kee di ñool ñu wax ni boo di matal saa mu daal bi daa wax mooy te sax nga xam ni yàlla mooy ñëpp a dëkk Seydina Issa yomb la xam yomb la gis dégg nga de xam nga ba muy ñëw fekk naa ni jàng ñu naan borom xam ndax li ñu wax mooy dafa am maa ngi yori Seydou lu moom te Issa maa ngi yori Seydou lu moom boobu laay wut yoon fi balaa bi daaw gis nga dara du hasard dara dafa hasard kon loolu nga wax moom sa sax ci mbaax yàlla na tey wax nga ko sànq te loolu la def tey Seydina Limamou oustaz fu mu mës a tukki gannaaw daal Seydina Issa ci baax loo xam oustaz xamoon na démbam xamoon fu mu yem ci loo xam man Seydina Issa nag sori woon na ci oustaz bi mu may tàggee oustaz di ma sëy ma téléphone ma ci biir taxu Seydina Issa bi muy dox man may woo man Seydina man ci biir taxu Seydina Issa xam ni man de ko doy waar amoon na mu mel ci Seydina Issa feebar na ba mu tëral te di ka doog tali tëj Seydina Issa sori mu bëri saa sama bopp kooku du ordinaire balu xaale kon nga xam ne si Abdoulaye du ordinaire ñooñu la ma daan wax sama naaka nii saa su jërëjëf tey duuru tey di teelu dëgg teeleen andi lu mel noonu lu tax dafa am jëf xoolal si si dëgg fa mu egsi ko fi tey bokk nañ man moom Chérif fu mu fanaan moom ci biir bateau lépp wallahi fu mu teg tànk guddi lu muy naa doon Seydina Issa loolu li ma la wax li may libaas di woo ci biir xàppu Seydina Issa la ma misaa woo ne waa góor gi day ndam yàlla yokk leer jërëjëf yàlla lii ngeen def nii di ko bëggal nii Chérif Ousseynou yàlla na yàlla bëggal mu tëdd yàlla na yàlla bëggal mu tëdd lii def na lu bari ci jàmm yàlla njabootam gii yàlla leen yàlla sàmmal am nañu mbégte ci ñoom ndax bu ñu wasaaroo rek mu xaw loo jaaxal mais loolu yàlla mënu kaa def ndax nag seeni maam dañoo gàddaay bu seen bëj bu wóor gàddaay bu wóor def naa ne pour dégg Ousseynou bari na lu daa tuddaloo te nag loolu am lii nag tey jóge ci góor gi waaye ñëwaat ci kër góor gi ndax góor gi fi lépp Serigne Abdoulaye lépp kon yàlla sàmm njaboot Seydina Limamou waaye sàmm leen nag yéen ñëpp ñaanal ci bitim réew yàlla ngeen sàmmoo ak diine ji waaye ñu ngi leen di gërëm di leen sant wax naa ko sax
yàlla leen yàlla wërsëgal fu mu waay mën a nekk xale yi yàlla leen yàlla mooy xëy yàlla leen yàlla mooy xëy seen Cheikh wax na ko sax kenn du am njaboot boo gisee ñu insisté seen Cheikh ci xale yi man de amul luñ ci ragal instance yi ñu mën a taxaw nan koy fàttali rawatina yéen déedéet ci insisté gis nga ñii fexe leen ak tendance yi am ci àdduna déedéet leen ci gën a yeer ndax saay si bari nañu te ku ñu ko fexe lu soxla kon yàlla leen yàlla musal ci saay yi àdduna yoo xam ne lavage de cerveau la ñuy def fexe ba nga weddi yow ci sa bopp li nga doon pour dem ba ñu dindi ci yow l'islam bëgg Sénégal du réew wax ci daal fu ma dem gars yi Sénégal diine moo fi dem ci xolu nit ñi di tumuraanke bu diine comme tumuraanke bu Sénégal feneen la koy baax yàlla gërëm na mag ñi fi ne ci réew mi laa wax mag ñëpp Sénégal ci taarixam ay wàcc ci kenn jàcc la kon mag ñi dañoo jëlee alxuraan mag fekk fa ay ñi jàccee mag yi mag dafa jëlee am na dama ko ci Sénégal yi man ko at mu war a fexe def yàlla baaxee réew ci ay lamp yoo xamante ni yàlla leen baaxee yàlla na yàlla taas ci barke man ñëpp le jàng xay itam di leen ñaanal yàlla lii ngeen suuba macha allah yàlla ngeen àggee ñëpp yàlla dana nekk njaboot bi ñu nekk yéen ñëpp na laaw yéen ñëpp fu waay mën a nekk defe naa ne référence numéro 1 ginnaaw yàlla mu ngi yàlla na fi yàlla yàggal mooy seen gàttaay ba yaay wax na ci moom dëgg la waaye seen am lay jëf na lool waaye yaay nag tànneef la waaye jëf na lool lenn ci jëfam yéen ñii la këri diine yi waxul ci def mais dafa jëf te fukki nawet mu jël naa dafa def li am na fi nekk bu baax bu mën ziar général de la bu mën li am ñoo fi dem ba bët foo mën a jógee waaye islam am na ci réew mi kon teewal yooyu yàlla na yàlla defal ko taw bi te waa Fane ci diine ji di baas yàlla na yàlla jàppale leen yéen ñëpp ay yoon baax na yéen ci gis ngeen yàlla leen yàlla def daal ci defoon yow ci sax ni amoon ci yéen volonté amoon ci ñëpp yàlla ñu ngi leen tàggal yàlla na leen amu ko moom mi ngi gis ngeen yàlla na leen gën a mën a gis fii waaye yéen tamit ci leen saa yi seen i ñaan bu may fekk foofu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad am na leen waxee si dara ñaan amiin jàpp ci Amar nga tax fil bi rek mu ñaan ko ya rabbi dem leen